seen mbokk Mouhamadou Amine Sall tey nag comme ni ma leen ko tiitrelee nii man daal ndekete dama doon juum bay soog a yeew njuumte li nag dama leen koy leeralal fan la njuumte li nekk parce que bu nit ñi damaa juum dañ ko war ni fan nga juumee man ndekete li ma war a jàngale wu ma ko jàngale wu ma ko donte nag maa ngi jàngale ndax man dama daan def vidéo bu ma gis ci YouTube bi bu ma gisee ñu taf sama photo def ci croix rek du ma ko lire wala ñu tiitree ko noo xam ne si ku may tontu la wala ku may wax ju ñàkk teggin du ma lire vidéo bi. am na vidéo yu bare yoo xam ne rëcc na ma mais ndekete loolu njuumte la am na ñu bari ñu ma daan wax sax naan ma dee lire yi ñu lay wax ci vidéo yi ci YouTube bi yëpp nga war a lire man duma ko lire parce que fuñ ma croiser rek duma ko lire mais ndekete loolu njuumte la bi ma commencé di lire vidéo yi ñu ma croiser lenn lu ci nekk rek la ma ca war a tontu am njàngale la maanaam du jaageen tontu dàgg sant de mais yi ñu ma croiser yëpp bu ma ko leeralee am njàng la bi nga xam ne si ne fi nga xam ne fi laa ci yeewoo nag mooy lii ñu doon wax ci ñooñu doon julli ci làkk wolof te ma waxoon ni julli ci làkk wolof moo ko xutba jumaa ci wolof benn la fan lañ bokk benn maanaam benn bu ci nekk dafa wuuteeg sunna te bu nekk day yàq julli man loolu laa doon wax léegi nag ñi ma ci tontu bare nañ lool tontu yi nag ndekete yëpp laa waroon a lire tontu yëpp gis naa ko mais benn tontu bu ci nekk rek am naa ca lu ma war a leeral loo xam ne si bu ma ko leeral nit ñi daañ xam ni ndekete xutba jumaa kenn waru ko wax ci wolof moo tax nag am na sama benn waay bu ma ko wax sànq dama ko ni képp ku bañ ñu croix la ci internet bi man bu ma neexoon kenn du ma croix mooy lan damay noppi mais boo xasee di wax nag même boo waxee ca jàkka ja même boo waxee ca daara ja buñ ko dugalee ci internet bi am na ñoo xam ne dañ laa ene ci beneen masala bu ñu dikkee loolu daañ la ci tontu croix la surtout bu ñu xamee ne na nga koy bañ moo tax maa ngi ñaan am na benn waay boo xam wax naa ko léegi nee naa ko daal wëral ma YouTube bi foo ci gise fu ñu ma croix di tontu rek dajaleel leen ma loolu maa ngi leen koy wax it yéen waa groupe bu daara mag ñi Jibril Diop dajaleel ma yi wax parce que man yi ma jot a dégg gun yëpp bu ma demee ba di ko leeral ab xam-xam la moo tax damaa bëgg a ubbi benn silsila boo xam ne si yaakaar naa numéro yi dana war a àgg 20 wala dana war a àgg 15 parce que yi ñu wax yëpp point par point laa war a ñëw pour leeral ci du ma jaageen tontu de parce que ñi ma ci gis ñii wax ay xale ñu ci bari ay xale yaradiku la ñenn ñi amuñu xam-xam boo dikkee di leen tontu da ngay ñàkkal sa bopp fayda waaye nag wax nañu lu am solo loo xam ne si loola mën nga caa jëlee ba leeral xutba jumaa fi nga xam ne kenn waru koo def ci beneen làkk bu dul arab ñoom li ñuy waxee di ko layale ci yooyu lay jël lu may leeral ni loo xam ne si buñ paree ci silsila bi yéen da ngeen xam ni xutba jumaa kenn waru koo def ci làkk bu dul arab man nag dama fi xam naa ne bu ma terminé ak Saliou Niang sëñ Saliou Niang yaakaar naa Saliou Niang la bu kii Talim TV damaa deseeg moom lu man ñaari vidéo wala ñett bu ma ci paree dinaa ubbi silsila jàngale lu tax xutba jumaa kenn waru ko def ci benn làkk bu dul arab te njàngale moom nag maa ngi koy jële ci tontu yii ñi may tontu leeral gi may leeral ci tontu yii ñi may tontu ci lay jàngalee lu tax xutba jumaa kenn waru ko def ci beneen làkk bu dul arab loolu moo tax wax yi nii xëy na am na ci yoo xam ne ñàkk na teggin xëy na am na waxu yabaate la waaye nag saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo joxe woon seen deret joxe seen alal joxe seeni bakkan
ñuy lakk seen kër yi pour l'islam man nag kon war naa joxe sama der ñu di ci teg loo xam ne si ca loola laay mën a jaare ba mën a leeral kon maa ngi ma saw soppi yi nga xam ne si dañ naan liñ lay wax ci internet mu neexuñu ñii wax loolu lañ bëgg pour ngeen fexe ba ma noppi dañ naan wax leen ko ay wax yoo xam ne bu ko ay soppeem déggee dañ koy noppiloo loolu nag bu ngeen ko déggee bay ba ngeen dégg ko te xam ni loolu dañ koo jaay pour jëndi ko wax ci diine l'islam ji leeral diine l'islam ca loolu dara saxaaba yonent yi dañ leen doon rey lakk seen i kër di leen jam di leen tàqaleeg seen i njaboot ci teewul dañ ko daan muñ ngir diine yàlla yonent yi dañ leen daan rey di leen rey yu metti te loolu lépp du tax ñu ñeneen ñi di gis loolu du tax ñu bàyyi diine yàlla ji daan lakk seen kër yi kon man bu fekkente ni ay wax lañ may wax ci internet bi surtout wax yoo xam si ña ko dégg seen bopp dañ koy weddi loolu nag foog ngeen dékku ko parce que ci loolu laa mën a jaare pour mën a leeral lii ma war a leeral incha allahu bu ma paree ci Saliou Niang si Saliou Niang xam naa xëy na ñaari vidéo moo ci des wala ñett bu ma ci paree dinaa ubbi silsila boo xam ne si damay leeral ni xutba jumaa ci wolof mook julli yi juróom ci wolof benn la loolu ci waxu ñii ma doon tontu nag ci seen wax yi laay jële lu ma leen leerale loolu kon nag maa ngi ñaan nag fii ñetti fan ñeenti fan may pare ci Saliou Niang lu ngeen Jibril lu ngeen am ci tontu yooyu rek dajaleel leen ma dajale parce que yi ma jotee déggagul moom jële naa ci loo xam ne si mën naa cee leeral ba nit ñi xam dinaa leen jox benn misaal laa leen di jox am na ñoo xam dañ ni wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi yàlla dafa ni yonantu bu ma yónni rek maa ngi ko yónni ci làmmiñu ay nitam bu boobaa nag kon ñun wolof xanaa kon bokkuñ ci diine ji ñun pël xanaa bokkuñ ci diine yi ñun séeréer xanaa bokkuñ ci diine ji ñun joolaa xanaa bokkuñ ci diine yi bu fekkente wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi lisaanu qawmi nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy arabiya kon ñun duñ ay arab loolu bokk na ci li nga xam ne si danañu ko leeral ak yeneen yoo xam ne bu manal bu ma yëgoon bu yàgg laay commencé fu ñu croiser sama photo rek ma déglu loolu parce que loolu boo koy leeral xam-xam la boo xam nit ñi daañ ci jariñ kon daal ñoo ngi yem fii ba fii bu ma paree ci Saliou Niang dinaa ubbi silsila boo xam ne si maa ngi koy jëmee ci leeral ni xutba jumaa ci wolof ak julli ci wolof amul benn différence amul leen teqale loolu nag bu ma ko leeralee da ngeen ko xam bu ma ko leeraloon nag la jiitu may dégg wax yii du leer mais ñoom ci seen wax yi laay jëlee loo xam ne si mën naa cee leeral la ni nekkate xutba jumaa ci wolof ak julli ci wolof benn la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu